téléspectateurs yi xanaa rek di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen dalal seen émission Betty in the House comme ni ma leen ko waxee woon rek Betty in the House tey dafa ñëw fii ci Nord Foire fekk fii GP bu mag bi Mame Coumba borom Lille borom États-Unis borom New York comme ni ma leen ko waxee woon rek Betty in the House émission découverte la waaw ba tax na rek ma ñëw seet si ko xool lan moo ko dugal ci GP bi ak avion rek la métti lan moo ko ci dugal tamit en tant que jigéen man moom personnellement man Betty man damaa ragal avion dëgg neexul na bu ma ko cher bu ñu waree dem foofu noonu man ak yow dina doy waar de ñëwal ma xool Mame Coumba nu toogee. Mame Coumba nuyu naa la. maa ngi lay fay Betty maa ngi lay fay dama naan asalaamaaleykum waa diaspora bi ñi nga xamante ne nii ñoo ma jàppale ñoo ma dooleel ba nga xamante ne nii mu man may dem ak ñëw di yóbbu seeni bagage di indi seeni bagage maa ngi leen di nuyu. Mame Coumba dañu gis GP lu ci ëpp góor ñi ñoo koy def mais dañu gis ne yow jigéen bu mën góor nga daal di dem di ñëw tous les semaines yaa ngi ci avion yi lan moo la jox inspiration ba nga nekk ci. waaw man d'habitude Betty dama daan def commerce laa doon def donc dama doon jaay ay yére ak i dàll ak ay sac donc des fois su may ñëw su ma deselee bagage client nit ñi dañ may wax ni ma dangay yóbbu bagage. donc des fois loolu moo waral tey jii ma dajale commencé di def GP bi dama daan dajale bagage yi di indi loolu ba léegi nit ñi léegi xam ma ci GP bi ma bàyyi commerce bi stand bàyyi ko tuuti concentré wu ci commerce GP bi ba ñëpp xam ma si ma doog a commencé ma doog a reprendre sama commerce en même temps di boole ñoom ñaar. kon ñoom ñaar nga boole instant bi. ñoom ñaar laa boole. yaa ngi ciy bëgg a def ñaata at instant bi. waaw léegi mu mat 3 ans nag GP bi xam nga dama ko daan def nee naa comme ni ma la ko waxee ci début bi par tuuti rek laa doon def mais léegi fi mu toll nii alhamdulilah donc ñun bu ñuy def commerce GP bi léegi mooy ëpp li ñuy ñëw que yëre yi waaw li ñuy liggéey ci GP bi mu ëpp que commerce bi. Mame Coumba yan dëkk lay faral di dem lu ci ëpp. waaw ñun suñu GP bi comme ñun dañoo dëkk France lañu nekk. dañuy def comme Belgique ak man dëkk bi ma nekk muy Lille waaw moom bariwul GP man rek maa fa nekk GP donc moom foofu laay faral di def GP bi des fois ma am clients yi jógee bagage u Paris ma yóbbaale ko des fois tamit ma am bagage yu Belgique waa Belgique dama leen di yóbbul bagage. waa Belgique daal am nga fa ay clients yu baax. Belgique am naa fa ay clients tamit. fi mu toll nii Mame Coumba bu doon waxtaan ak ay clientèle am daal lan la leen di gën a wax pour clients yi gën a am confiance ci Mame Coumba. waaw man de ñoom de toute façon samay clients yi ñoom samay xarit lañ ñoom xam nañu parce que liggéey moom boo koy def bu amul satisfaction dootuñu dellu si waat donc ku nekk xam na ni GP ay bagages yu jàmbur lañ may jox te suñ ma joxee bagages yi dama koy def sécurité ba nga xamante ni nii bañ na ko ba damay jël compagnie bi nga xamante ni nii du ma def escale damay jël vol boo xamante ni direct lay def ba nga xamante ni duñu am benn problème bagage yu jàmbur bi ci topp dañuy jël emballage ñu emballé bagage yëpp ba nga xamante ne nii franchement macha allah sama clients yi ñoom ñëpp apprécié nañ. est-ce que mës nga jël ay bagages yu jàmbur dem mu am ci lu ko naqari mu fanaan ci yow soit mu tardé ak yooyu. waaw non loolu moom xam naa ni gëw ma ni am na. lenn daal xam naa ne lenn moom xam naa ko ci am tuuti par rapport que ni dafa am benn client bu ma joxoon café Touba. donc nag boobu bi may doog a commencé la c'est normal na. boobu nandagoo yëf yi. déedéet nandaguma woon yëf yi. alors bi ñu ma joxee bagage yi ma jël café Touba yi boole ko yére yi donc drap yëpp yàqu woon waaw drap yi yàqu mais bon donc dañ ciy sant yàlla heureusement client bi comprendre na bu baax te mi ngi noonu te dama def que ni man ni may liggéeyee tey par exemple dama def assurance ci bagage yi comme bu fekkee ne am na bagage bu réer wala bagage jàmbur bu yàqu man dama koy fay moo tax ñu yokk suñu augmenter prix bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee. Mame Coumba dañu gis nga am relation ak artistes yi. man mii sax nag ci artistes yi laa déggee ñu naan Mame Coumba GP bu mag bi lan moo nekk sa diggante ak artistes yi. artistes yi nag moom wax dëgg yàlla xëy na tamit sama jëkkër bi ma doon sëyal xëy na loolu moo tax am ñu ma ci jot a xam et waaw xëy na tamit loolu la tamit ndax ku ci nekk daan nga jaar sama kër bi may sëy ak sama jëkkër. xam naa ci mel ni Wally Seck dégg naa mu way la ne la Mame Coumba sama GP bu mag bi. waaw Wally dafa baax rek dafa ñàkk ñaan te Wally xam nga yàlla dafa def man bi may doog a ñëw sama première vacances Sénégal ci laa xamante ak moom donc mu nekk déjà sama mbokk ba pare ci laa gën a miinanteeg moom mu doon def premier albumam waaw ñu nekkoon nag ci studio bi muy enregistré mu xool ma ba mu neex ko ni ma dama lay way
donc loolu moo tax depuis boobu ba tey man nag ma xër ci moom ba nga xamante ni nii dama ko bëgg rek te yàlla rek moo tax. waaw dégg naa ci nag lu nekk wax nañ ma ci nag lu nekk mais nit boo ko bëggee da ngay dem ba jeex tàkk xëy na loolu la man daal daal yàlla moo def ma bëgg ko te yàlla rek tax ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak baat bi wér yàlla musal ko ci cat ci barki Sëñ Fallou ma yaakaar. Mame Coumba bëgg nañ xam aussi ñaata temps ngay def ci avion yi parce que GP damay gis tout le temps dañuy nekk bu tayee ñu ngi Sénégal bu subaa ñu ngi France nan lay demee. waaw ñun GP bi ñuy def nii ñun dañuy def 4 fois par semaine comme par exemple bu ñu ñëwee def fii 4-5 jours bu ñu ñibbee def foofu 5 jours man nag lan moo tax sama GP duma ko faral di def chaque 2 jours 3 jours dama yor samay doom te tamit xale yi tamit priorité lañ donc loolu moo tax te moo tax du ma ñëwee fii des fois ma def fi 5 ou 6 jours ou 7 jours def sama liggéey après man ma delluwaat nekkaat ak xale yi benn une semaine ma ñëwaat. Mame Coumba waa fan la waa Dakar la waa Touba wala waa fan la. waaw man maa ngi juddoo Thiès yaroo Dakar ci sama bàjjan mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay moo ma yar à l'âge de 15 ans donc ci laa yaroo fii bi ma amee 20 ans ci laa nekk France. donc depuis sama 20 ans maa ngi ko passé France donc mi ngi noonu. kooku daal mooy Mame Coumba daal. waaw man. Mame Coumba fan lay jox rendez-vous fi nga xam ne nit ñi fan la foofu lañ ko mën a fekk pour jox ko ay bagages mu yóbbu ko. waaw ku bëgg a fekk maam fii da ngay ñëw Nord Foire ci watu Brioche Dorée bi soo ñëwee dinañ la yóbbul say bagages ci jàmm ñu joxe ko ci jàmm. boo ñëwee tey jii comme par exemple lu mel ni France boo ñëwee biir Vieux-Lille dinañ la yóbbul say bagage ci jàmm. kon joxeel sa numéro bi nga xam ne ci lañ lay woowee incha allah pour mën la cee jot man sax xam naa ne dinaa la xaw a yóbbante foofu noonu ci Ndeye Samb sama xarit bu baax boobu Ndeye Samb Mame Coumba nga may joxal affaire bi mu indil ma ko joxeel sa numéro. waaw numéro Sénégal bi moom laa leen di jox parce que am na WhatsApp tamit muy 77 806. 82 74. 77 806 82 74. man ak yow balaa ñaa demaat fenn dama fay fekk say doomu ndey say am di jàmm say dëkkandoo il faut ma toog nag ku ci nekk ma waxtaan ak yow ba benn client sax fekk na ma fi moom tamit il faut mu am lu ma dee pour ñu xam ko ci Mame Coumba ndax nga Mame Coumba moom bu toogee moom c'est le bon rek lay wax léegi nag il faut ma waxtaan ak ñeneen ñi ñu wax ma Mame Coumba nan la dëkkee ak ñoom lan mooy defu Mame Coumba il faut nag ma xam ko tey mbokk téléspectateurs yi xam ko acca ñëwal. man nee naa lu ni fàng kenn du ko jeex ndax tey da ngeen ñëw seet si ki nga xamante ni sama rak mooy borom Lille ñu bokk ndey ak baay nee naa ko moom bu dee benn bu baax sax dina benn bu dee benn rek dina ko am ndax dafa yërëm ndeyam barki Seydina Muhammad du moom moo tax may wax ndax ñaari malaaka taxaw samay mbagg dafa yërëm ndeyam lu mu liggéey lu nekk ndeyam a ko lekk nee naa ko sa benn bu jigéen boobu dana la teral ndax ni nga terale sa ndey moom dafa judd ci jamonoy metti nag mu metti woon lool nag muy ànd ak yaayam di jaay gerte caaf di jaay màngo jaay xaal ak lépp muy ànd ak moom loolu mu gimmee màgg am jëkkër ba sëyi France yàlla def sëy amatu fa mais ñun ñoo bokk ndey ak baay ndax suñu doom bàjj na ko takkoon muy mujjub faal yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay mu nekk xale bu jàppale ndeyam nag moom mention spéciale la ñuy wax GP bi muy wax ca kaw la jëm barke salaatu faatiha ndax lekkul dara bàyyi sama yaay nag wallahi lazi Thiès laa jóge comme émission bii ngay def tey moom laa waroon a def tey jii ak benn politicien mais moom mu dee ma déplacé wul nga ñëw damay ñëw lekkul dara bàyyi ndeyam lekkul dara bàyyi baayam de passage di nuyu Ndaaram Seck la baronne chéri Mbay Tama moom mi ngi Lille di nuyu Yankooba ak Marie ak Amina ak Pape Faye sama chauffeur sama xarit sama partenaire kumbistal lu ngeen ci wax rek bàyyi ngeen la ca des. kon tey fi mu toll nii boo ko doon dolli lan nga koy gën a ñaax. mu gën a góorgóorlu ndax ko am ñaanu waajur doo tardé man tey bu ma amee fukki junni su ma ñëwee may sama yaay ñaari junni damay may sama papa ñeenti junni
dem jënd sama ceeb sama dawli ñëw def ba mu baax dama ko naan mu góorgóorlu yoon bi nag dafa gudd am na xaaxaam am na suukar am na kaani am na lem nee naa la bul xool sa ginnaaw xoolal sa kanam rek. Cheikh ba tey rek ci Betty in the House maam Kumba waxtaan naak sërëm bi wax na ma nag yu garaaw maam Kumba maam Kumba sa jaar doy na waar de dégg naa da nga doon jaay mangoog yooyu noonu foofu ca Thiès di organiser ay soirée yu doy waar mais nañ ñëw ci jaay mango beeg yooyu ba pare. waaw Betty loolu dafa xaw a rellu kii sax man sama côté jaar bi ma nekkee Thiès gënoon a nekk xale dama doon ànd ak sama yaay mu nekk nag jigéen joo xamante ni jigéen ju mën góor la. sama yaay dafay waaw sama yaay dafa nekk koo xamante ni dafa sëyal sama papa dafa muñal sama papa yàgg dem Mali di def commerce yàgg dem Gambie di def commerce alors moom avant muy dem Gambie ak Mali daf doon jaay angal Serigne Fallou boobu maa ngi gën a nekk xale il paraît que boobu ay 10 ans laay am 9 ans donc dama daan ànd ak sama yaay buy dem di jëndi bagage may ànd ak moom di jënd ay muy jaay ay mango. dégg naa sax am na lu la fa mës a màtt nag mais maam Kumba loolu foofu nga taalal ma ci làmp yi ba mu leer wax may ma ci loolu. waaw boobu en fait dafa am benn tool bu nekk Pout ñu koy wax toolu njaga sama yaay da doon dem jëndi gerte waaw bi muy jëndi gerte may ànd ak moom ñuy dem ñu jënd gerte bay retourner parce que foofu dafa xaw a rukkee te ku ne xam na ni Pout dafa xaw a àlle noonu donc benn jaan bu doon génn am na temps yooyu temps wu Tyson yi la xam nga loolu yàgg na bi muy doog a bëreeg Moustapha Gueye donc loolu xam nga loolu lu yàgg la léegi nag am na benn grand boo xamante ni nii mi ngi tolloon ni Tyson ba pare njool am yaram waaw ñun daal dañuy génn ci ruq bi ni man ak ci ruq àll bi man ak sama yaay rek ñu tourné rek gis benn jaanu ñàngoor bu ñuul kukku di génn rek ñu yam ci xale bu góor bi ma ne ko sëñ bi mu ne ma naa ma ne ko jaan baa ngi ne rek sëñ bi daw te moom ma nga toll ni Tyson. dama nga toll ni Tyson. daal di daw man nag moom war na yonent bi kenn gisatuma parce que boobu autorité xam nga autoroute nationale bi mi ngi noog man sama yaay foofu la ma fore yow sa yaay foofu la fore nga naaw. dama fore. ndax jaan bi sama yaay ne ma yow yaa ngi daw jaan mais oto bi fi nga taxaw nii autoroute la waaw donc mi ngi noonu donc loolu ci sama jaar la bokk te duma ko fàtte ba mukk mu ngi noonu loolu duma ko fàtte. mais maam Kumba à part loolu ba nga jógee ci jaay mango beeg yooyu lan moo la jox xelu dem tukki. waaw man nag tukki bi dama doon sëy ak sama jëkkër waaw sama jëkkër ci la ma jël yóbbu ma France bi ma yóbbee France ma nekk nag comme man dama tàmm jaay. mu bëgg jaay moom bëggul sax bëggul woon yooyu ma ne ko man nag wax dëgg yàlla nit ku nekk la nga xam rek moom ngay def ci laa commencé nekk ci daan létt nag dama daan létt foofu. da ngay léttaale en même temps parce que maa ngi gis aussi maam Kumba day indi ay greffage ay dàll sac et tout di ko jaayaale. waaw effectivement dañuy dem Italie wuti marchandise dañuy dem Istanbul xam nga dañuy dem biir France même France damay jënd bagage foofu ñëw indi ko di ko jaay fii nii. mës nga jaay nit cheveux naturel mu ne la baaxul indil la ci ay problème wala. non loolu moom yàlla suturaal na ma ci ba mësuma ci am benn problème. kon daal yow daal yu baax daal ngay jaay. waaw loolu moom am na moom. waaye yëg nga ne kon say cheveux laay laal ci tabaski bi. amul benn problème kii nu mu tudd Betty waaye amul problème. maam Kumba fi mu toll nii nag lan ngay wax say fans ndax nag dëgg neexul am nga ay fans ci GP bi nga nekk nii ndax nag yaay jigéen bu mën góor man mii sax daf ma jaaxal jigéen buy dem di ñëw yaa ngi ci avion yi oto rek dafa métti saakamtuma ak avion. waaw Betty li ngay wax ni maa ngi gërëm waa Lille yëpp maa ngi gërëm waa Lille di gërëm àdduna bi di gërëm Sénégal parce que yàlla dafa def boo dëkkee ci benn dëkk ñëpp bëgg la ñëpp fonk la donc loolu da nga leen di sant awma seen fay ndaxte ñoom yàlla xam na ni man ñooy sama xarit man ci sama client wu GP yi ñooy samay xarit ndaxte wax dëgg yàlla dañuy yàkkamti sax su ma nee keroog dama doon def benn sondage ma ne damay arrêté GP bi parce que dama sonn ñoom ñëpp ñu ni ma waroo bàyyi parce que ñun fii Lille gi ñu ne yow yaa fi nekk GP donc il faut que nga ñëw taxaw jàppale ñu donc maa ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm nag sama yaay di gërëm sama pap parce que maam Kumba léegi nii maa ngi wax ak sa sœur bi Fatou Bintou mu ne ma da nga yërëm sa yaay loo am jox nga ko loo xam wax nga ko
lépp looy def rek sa yaay mi ngi ci biir sa yaay mi ngi koy yëg lan ngay gën a wax ci loolu parce que li ñuy wax naan nit amul lu dul waajuram mais yow da nga xër ci moom bu baax a baax a baax ba looy def sax da nga koy xalaat ba sa xol sax day tooy. dëgg la waaw kooku dafa nekk sama xarit ba nga xamante ni nii mën naa ne sama yaay doom yi mu jur yëpp dañ naan ko maam Kumba nga ci gën a bëgg donc loolu moo waral ba man sama yaay bëgguma sax muy jàmbat ba nga xamante ni nii man pour man lépp lu ma def lu mu wax rek man neex na ma parce que dafa nekk jigéen yoo xamante ni dafa yàgg a daw yàgg a sonn ci ay njabootam jàppale nag sam papa donc jàppale googu mu jàppale sam papa moo tax ma ne ko yow waratoo sonn ñun ñii ñoo war a sonn donc ba nga xamante ni nii nee naa ko loo leen soxla suba ba ngoon man bu ma ko yoree yaay mu ma ne ko loolu du nekk benn problème parce que ñoom laa ko war a jox ñoo tax man may sonn ak samay ñaari doom waaw. mës ngaa toog benn jour rek am loo xalaat ci moom say rongañ dal sa dënn yow kese nga toog. waaw xam nga loolu moom tout le temps man su ma kii ci sama yaay damay jooy parce que dafa nekk koo xamante ni dafa xër ci man de trop béti sama yaay dafa ma bëgg lool ba nga xamante ni nii yaa ngi dégg ba man su may wax ci moom daal du jeex parce que dafa nekk nit ku ma bëgg daal moom dafa ma bëgg trop. dégg naa bu amee sax benn affaire ba nga xam ne da koy takkalaate yow la koy takk. waaw loolu moom am na moom loolu moom am na bu amee ay affaire lu mu mënti kii man la koy jox mais bon ñeneen ñi nekk sama yeneen sœur yi nekk France sax dañuy xaw a mer tuuti bintu mi doon wax léegi sax des fois mu ne ko xam naa ne day maam Kumba nga gën a bëgg ka man mais loolu du dara loolu dafay am ñun ñëpp la bëgg. sama yaay ñun ñëpp la bëgg mais c'est juste que ni xam nga ne boo juree say doom dina am kenn koo xamante ni moo ciy nekk sa xarit xëy na loolu la. mais maam Kumba dama dégg léegi ci biir waxu Fall Bintou mu naan da nga nekkoon xale bu sopp digg Thiès di organiser ay tànn biir rek di organiser ay soirée sénégalaise ak yu doy waar. lan nga ñuy wax ci loolu. waaw non man boobu période affaire xale la rek. affaire xale la rek te dafa am sama benn mbokku géwél bu nekkoon foofu en face suñu kër moo organisé woon benn soirée alors bi mu organisé benn soirée bi comme man dama amoon ay xarit yu jigéen foofu noonu donc mu ne ma nañ bokk ñu organiser soirée bi comme genre ay matinée à l'époque voilà donc bu ñu organiser matinée bi donc man ak moom ñu daal di cotiser dem wuti salle wut yëpp defar ba pare alors moom bi ñu demee ba ci soirée ba mu dem wuti ay bandi ay xaritam quoi. ay bandi waaw ay xaritam fay leen xam nga. fay leen ni leen da ngeen di bàyyi ba mu encaissé xaalis bi ba pare rek. ngeen kar ko waaw. waaw léegi bi ñu defee ba pare man daal lan laa ci am dajale xaalis mu xam moom dafa muus parce que man j'étais pas au courant alors moom moo nekkoon nag ci biir. xam nga ni ma dajaleel xaalis bi di ma jëlal yëpp yow yaa koy téye xam nga man tamit ma jël bagage yi jël xaalis bi yëpp dem bay waaj a génn man damaa jàddu koñ rek xale yi kar ma noo xoolal jour boobu dañ maa dóor ba may bëgg a dee na ko xaalis bi. ba pare jël xaalis bi. waaw yow grand boobu yow grand doy nga waar de yaa ngi ñuy seetaan mais yow doy nga waar de waaw maam Kumba fi mu toll nii dañu ñëw fii. fekk fi sa saal boo du ma wax sax sa saal daanaka kër gi yëpp ñu fekk fi ay photo Serigne Saliou Mbacké da nga bëgg Serigne Saliou. waaw man nag dama bëgg Serigne Saliou waaye dama xër ci sëñ Fallou waaw dama xër ci sëñ Fallou lool ba nga xamante ni nii sama doom bu góor bi sëñ Fallou laa ko tuddee waaw man sëñ Fallou daal laa am mën naa ne presque ni ma mel ni tey jii moom it ci lu ko ci la bokk ndax su ma amee lu ma metti su ma amee lu ma soxla dama koy woo mu wuy si ma donc kon sëñ bi man lépp lu ma kii rek moom mooy sama lépp. kan mooy sa ban fi mu toll nii sànq sax wax nga ma ko ci biir wax yi ne Wally Seck sa doom ndey la sa xarit la kon gëm naa ne mooy sa waykat. waaw loolu moom bañ na ko ba man bu ma ñëwee Sénégal sax yàlla xam na ko bu ma génnee du ma dem beneen boîte. waaw parce que ragal féete tamit dafay xañe wërsëg te yàlla xam na ni mënuma laa wax yeneen boîte yi fii ci Sénégal nu mu mel. mënuma la koo wax. Wally laa fii dem Bali su ma demul Bali Wally du ma dem bu tëggul it du ma dem. ban léeb nga may léebal. yee mënuma léeb de
léegi ba léegi bu ndaw bu ndaw rek ñu fëlaaleeg moom. yee Betty da nga nar a indi problème. léegi yow lan nga ma mën a nettali la nga xam ne lu reetaan loolu lu paase may ma ci tuuti. ah loolu moom dina xaw a doy waar di lan laa mën a nettali loolu. la nga xam ne fàtte woo ko la nga xam ne doo ko mës a fàtte. waaw dafa amoon benn comme par exemple ni France dafa amoon benn canicule bu fa amoon léegi canicule bi fa amoon maa ngi duggoon problème boobu ñun ñëpp dañoo amoon problème mu internet. ak pour ñu mën a seetaan télé affaire yooyu noonu. donc man maa ngi nekkoon ci benn opérateur bu ma demoon nag di defi réparer problème bi ma dem foofu maa ngi fa fekk benn xale tubaab. xale bi dafa xonk coy bopp bi mi ngi wat benn nelfon nag bopp bi dañ ko wat. alors mi ngi ànd ak yaayam xale bi foofu mën naa ni matul sax 10 mètres carrés du xale bi nekk fa. di tëb di dal di tëb di dal di tëb di dal léegi maa ngi ànd ak kii nu mu tuddati ki nga xamante ñu ngi def kër bi ñu def nag mën nañu maanaam fii ba Brioche Dorée ba. mi ngi fees dell xale bi mi ngi nekk ci biir di rëmbale rek. ma tourné xool technicien bi mu xool ma xool ko xale bi ma bàyyi ba mu tourné rek ma daal di koy may ràjju koŋ ci bopp bi tey rek xale bi yonu bopp bi di yuuxu. maam ko ma nga koŋ xale bi. ma koŋ xale bi. ma tourné technicien bi tourné jàkkaarloog man rek ni ma nii c'est bien. ndax boobu yéen ñëpp a sonn. boobu ñun ñëpp a sonn ci xale bi loolu moom duma ko fàtte dafa reelu wala. waaw tonton bi fi nekk nag moom lan lay xaar fi mu toll nii nag nga fëlaale dugg ci affaire yi na ñëw takk waay na yónnee waay. ban tonton. tonton bi na ñëw. bàyyil ma takk ndigali liggéey ba ci kanam. waaw donc loolu nga préféré. waaw man loolu laa préféré franchement. bañ na ko ba sama ay rakku yaay ñoom bu ñu dajee ci xew yi dañ koy way dañ naan ko jaam yu ñuul yaa leen moom jaam yu xees yaa leen moom yanganoo taw ndagaay aram ñang mooy sa maam ma dooki mooy sa maam yanganoo taw ndaga biranali biige mbaay papa sekk mooy sa baay yanganoo taw ndaga ndaram nga bokkal yaay mari nga bokkal yaay yanganoo taw ndaga biranali biige mbaay yaayu Faalu Njaay yaayu bébé nday taw ndaga sama naan la sama gaay yi damay tàggatoo ak yéen ba beneen yoon ndax xam naa ni damay bañ yoon bi taw fekk ma fi waaw gis nga. kookoy Fat Bintou di mag ci Maam Kumba nee naa la rek ba tey ci Betty in the house lay doon waaye nag fekk naa fi benn cliente mi nga xam ne dafa indi fii bagage ci Maam Kumba pour mu yóbbaaleel ko fa loolu yëpp ci Betty in the house lay xewee. soxna si nuyu naa la. soxna si maa ngi lay fay. kañ ngay yëkkati sa baat tata Ibadou yow tamit nag. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. waaw tey dañoo ñëwoon fii seet si Maam Kumba fii ci këram GP bu mag bi nga koy indil ay bagage pour mu yóbbul la ko bagage yi fan la jëm. Belgique la jëm. Belgique la jëm. waaw. lan moo tax nga wóolu Maam Kumba bàyyi GP yëpp ñëw ba ci moom. parce que dama kaa yàgg jox ay bagage mu koy yóbbu rek waaw. te mosoo leen ci am benn problème. non mosuñu si am benn problème moo tax. moo tax nga wóolu ko. waaw. li nga koy yóbbante nii lan la. ay yére la. ay yére la pour mu yóbbul la. waaw pour sama mag bu nekk foofu. fi mu toll nii yow boo koy dolli lan nga koy wax. mu continuer rek gën a góorgóorlu xam ne li muy def bëri nañu koy def mais bëriwul ñu wóor daal. te moom ñëpp xam nañ crédibilité am donc c'est bien quoi. waxaatal crédibilité may dégg. crédibilité. waxaat ko. crédibilité. kii daal laay wër crédibilité. kontaan nañ ci yow bu baax a baax. man tamit kontaan naa maa ngi gërëm nag sama rakk bi samay rakk yi mel ni Marie Seck maa ngi gërëm sama sœur bi mu ngi koy wax La Baronne mi ngi nekk Lille maa ngi gërëm Amina Sou maa ngi gërëm Yankoba di gërëm sama papa di gërëm sama cousine yi ku ci mel ni ñoom Calal ku ci mel ni ñoom Maam Jaara ku ci mel ni ñoom Amady Ben maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw maa ngi sant nag sama mbokk yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi may dooleel safoo ma faale ma ba nga xamante ni nii ba su ma demee bay nar a xàddi rek ñoom ñoo may tax ñoo may mayaat doole ma continuer sama liggéey maa ngi leen di sant di leen gërëm. kon fi mu toll nii daal tey nga fas yéene takk bagage yi fi mu toll nii ñun ñoo ko ne tey bala ngaa dem daal foofu ñu am la ak yooyu franchement tamit mu may ñu ko mi ngi nii di waaj takk bagage yi xam naa Cheikh sax après dama lay bàyyi rek nga ànd ak Maam Kumba dem takki bagage yi waaw fekk ma nekk ci yeneen yow yaa ma gën a xam kon Maam Kumba jaajëfal nañ la. waaw ñu ngi lay jaajëfal waaw ñu ngi nii di préparer nii di takk bagage yi parce que ñu ngi war a dem tey jii nii bu noo tey ci guddi gi la ñu war a dem xam naa bu demee dañuy def 5 jours rek ndax julli jaa ngi ñëw
donc dañoo war a dellusiwaat pour takkaat bagage yi delluwaat. dégg nañ ci yow maam Coumba. kontaan naa ci yow Betty sama rakk ji. ma bëgg ci moom bu baax a baax di nuyu Fatou Bintou Dieye Marichou Seck sama xarit sama doomu nday xale bu yam ci ay loxo dëgg neexul sama rakk la xaw ma sama mag la nag loolu moom doy na waar loolu waaw Mame Diarra Fall moom tam ma koy bëggee bu baax a baax sama xarit sama doomu nday kontaan naa ci yow lu bëree bëri Betty in the house nii lay demee saa su ne ma ànd ak Cheikh sama caméraman bu baax boobu ànd ak Penda réalisatrice bu mag bi sama xarit sama doomu nday sama lépp daal moom daal mi ngi noonu rek Penda kenn xamul nu mu fa demee daal.